li ma ci seetlu leen ci dara parce que man dama gis ni su may parcourir donc le réseau social di Facebook dama gis ay vidéo yu bëri ay yenn ci ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi jéem a répondre di wax ci toog muy dox. Gis naa ci Ablaye Mbaye Peex, gis naa ci oustaz Modou Fall ak ñeneen yoo xamante ni dañuy tontu li nga xamante ni moom mooy toog muy dox dafa war a jeex ci réew mi. te en fait loolu dëgg la, toog muy dox benn société développé wul ci kaw nit ñi dañuy toog muy dox. c'est-à-dire que toog liggéeyoo defuloo dara sa lépp di daw nga am xaalis yor oto bu rafet am kër bu rafet takk ay soxna yu rafet, donc bref sa lépp di dox alors que amuloo benn njëriñ réew mi nga xamante ni ci nga ne. te dafa am benn président américain bu wax ni nit ku nekk waroo xool sa réew lan la defal, mais au contraire yow yaa war a xool lan nga mën a defal sa réew. donc toog muy dox ça n'a jamais développé un pays. et Sénégal dafa bëri ay doomu aadama yoo xamante ni ils ne font absolument rien, ils sont là à longueur de journée liggéeyu dara topp bureau yi di kaajee di sàmbay mbayaan. bu ñu nekkee ci télévision yi da ngay sentir ne seeni intervention c'est commandé, donc dañ koy def ngir maanaam pour faire plaisir à quelqu'un wala bref bëri na ay façon jëf yoo xamante ne daf lay wóor ne lii méngoowul ak lii yóbbu réew ci kanam. loolu nag bu ñu amee une nouvelle génération boo xamante ne dafa accéder au pouvoir wax ne pratique yooyu bëggatuñ ko fay gis, dafa war a jeex. man je pense que boo dee mag nekk quelqu'un de responsable loolu kenn waru la ciy jiitu. mais ñu gis ni ay kilifa lañ yoo xamante ni génn nañ dans les réseaux sociaux di jéem a naan ñoom même bu ñu waxatuñu toog muy dox sax waaye dañuy tëdd muy dox. xam nga ne ñàkk fulla ak fayda weesuwul loolu, ndax amul diine boo xamante ni encouragé wul liggéey. dafa bokk ci doctrine murit liggéey. dañ leen ne da nga liggéey ba mel ni dootoo faatu, waaye da nga jaamu yàlla ba mel ni suba ngay faatu. donc liggéey Serigne Touba daf ko prôné, liggéey maam Alaaji Malick Sy daf ko prôné, liggéey Cheikh al Islam nga xamante ni moom mooy sang boobu ci Kaolack daf ko prôné ak yeneen kilifa diine ak këru diine yi nga xamante ñoom ñoo fi ne. la preuve tey jii gis nga ci, donte di nga gis ci biir nag ñoo xamante ni alors cëriñ gi lañ topp jéemuñu dara, toog ñu leen di jox rek ñu yaakaar ne looloo war a dem. par contre di nga fekk ci biir ñoo xamante ni toute leur vie liggéey rek la ñu xam. je pense que ku gis Cheikh Salif Mbacké yàlla yokk ay leeram, ku gis Xelcom xam ne lii daf ko def rek misaal la pour won doomu aadama yi ne liggéey rek moo yor am réew. ma jàpp ne Xelcom buñ ci amoon lu toll 10 wala 20 wala 30 lii nga xamante ne président Macky Sall jéem na ko tële, parce qu'il nous avait promis l'autosuffisance alimentaire en riz en 2017 ñu atteindre ko, loolu la ñu waxoon. waaye il a renoncé parce que l'échec a été cuisant, parce que tout simplement levier yi mu waroon sukkandiku pour def ko amu ko. donc toog muy dox en réalité dafay jeex, te toog muy dox boobu dafay jeex jeunes yi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo créé cette rupture, ñoom ñoo indi cette troisième alternance, ñoom ñoo ci war a jiitu. futtiku yeew seeni ndigg ba mu dëgër jàppale le président Bassirou Diomaye, parce que à lui seul, avec même l'équipe gouvernementale, il ne peut pas y arriver seul. am réew li koy doxal mooy ñenn ca dëkk ba yépp man koo ànd xëccandoo mu jëm ci benn boor. donc suñ leen jiitalee di xaar que ñoom les transformations structurelles yi nga xamante ne moom lañ soxla
les réformes en profondeur yi nga xamante ne moom lañ soxla bu fekkente ñun dañuy toog di leen seetaan kon ñun duñu sori ci li nga xamante ne moom mooy toog muy dox te bii sax mooy gën a garaaw parce que dañuy toog te du dox. donc autant ñun ñëpp ñu jóg takku ànd pousse ki nga xamante ni moom mooy le président Bassirou Diomaye pousse ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko lii nga xamante ne lan nañ ko ñu soxla ko muy ay rupture yu profonde yoo xamante ni ça va être des réformes structurelles yoo xamante ni dañuy inscrire dans la durée pour que Sénégal mun a génn en tout cas ci situation bi nga xamante ne moom la nekk mu nekk situation bu difficile boo xamante ne ñëpp ñu ngi koy ressentir. donc ñii nga xamante ne ñoo ne ci réseaux sociaux yi nekk ay kilifa di tegg li xale yi wax li ngeen di def nii irresponsabilité weesuwu ko parce que yéen d'abord kenn tudd seen tur à ma connaissance ci li ma jot a gis may surveiller may xool Facebook gisuma fenn foo xamante ne nit tudd na seen tur dañoo wax rek ni toog muy dox jeex na ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi wax mais li ñuy wax ki yéen ñi nga xamante ne yéenay qui se justifie s'accuse yéen yéenay jéem a justifié wu donc ça veut dire que yéen ci loolu ngeen newoon li ngeen newoon nag bokk na ci li nga xamante ni moom moo ñu indi fii ñu nekk te fii ñu nekk nii dañ fee bëgg a jóge te pour ñu jóge fi il faut que ñëpp taxaw liggéey ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye ñu defar réew mi tabax réew mi boo nga xamante ni lépp li nga xamante ni héritage bu bon a bon le président Macky Sall bàyyi ko fi mu nekk un vieux souvenir loolu mooy dëgg parce que le président Macky Sall li mu fi bàyyi c'est un héritage qui est très lourd héritage bu diis la bàyyee Sénégal amul lu mu yàqul ci réew mi kon toog muy dox dafay jeex takk Ablaye Mbaye Pekh dégg nañ ko mu naan waaw ñoom duñ ay géwélu politique ay géwélu tariixa lañ ba tey dellu leen foofa bu ngeen yemoon foofu rek yem foofu kenn du leen tudd te it kenn tudd leen sax yéen wax seen bopp waaye bu ngeen yemoon ci li nga xamante ne moom mooy tariixa yi di wax di jottali képp dëgg-dëgg kon kenn du leen boole ci ñi nga xamante ni ñoom lañ jàppe ne ñoom dañuy toog muy dox. Sénégal dafa bëri ay doomu aadama yoo xamante ni ils ont fait fortune parce que noonu laa ko mën a tuddee ci ay caaxaan la ñu amee ay terrain yu dul jeex ci ay caaxaan la ñu amee ay oto yu dul jeex ci ay caaxaan la ñu amee ay kër yu dul jeex. Vous pensez qu'un pays peut se développer dans ces conditions mais mënul nekk les ressources de ce pays dañ ko war a def de sorte que képp kuy doomu réew mi boo liggéeyee nga jot ci mais des fois c'est frustrant yow tu te décarcasses chaque jour ngay yeewu 5 heures du matin boo duggaatee sa kër 20 heures 21 heures te yàlla bi nga tiim xam na ne des fois da ngay am des difficultés pour joindre les deux bouts bu weer wi xesee egg le 15 le 16 mais da ngay def li dàmbul di wax da ngay gobar jaasi da ngay nekk dans des difficultés yoo xamante ne mënuloo koo wax kenn ñenn ñi sutura la ñuy demee waaye na la yàlla umpale la ñuy dund ci li ñu ne. donc c'est écœurant yow nga nekk dans cette situation nekk góoru yàlla chaque jour tu te réveilles très tôt le matin à 5 heures voire 4 heures du matin boo duggaatee sa kër 21 heures toute la journée tu te décarcasses à côté nga gis koo xamante ni il ne faut absolument rien di dawal oto bu tooy kat boo xamante ni boo koy xayma ci ay millions yu bari la dëkk ci kër goo xamante ni tubaarkal la mais c'est normal que ça fasse mal
parce que dafa warul demee noonu. parce que nit ki li ñu sundur di naan coono du réer nothing is vain c'est-à-dire que loo war a def warul réer coono boo daj ci sa dund def ko ci réew mi da nga war a récolter les fruits mais Sénégal mooy réew mi nga xamante ne coono dafay réer boromam te dara waralu ko lu dul système bu bona boo xamante ne y a une poignée de politiciens ñoo fi instauré loolu ku ñëw defar say xarit defar say mbokk dem ku ñëw defar say xarit defar say mbokk dem mais loolu dafa mënul continuer et moo tax gis nga cette jeunesse là on ne le dira jamais assez gàcce ngalaama ces jeunes gàcce ngalaama Ousmane Sonko parce que lépp moom Ousmane Sonko dafa yeeli doon nelaw ci ndaw ñi parce que gëmuñu ko woon xamoon nañ ko mais gëmuñu ko woon parce que gisuñu koo xamante ne dañ doon identifier wu seen bopp ci moom pourtant ay politiciens yu bari jaar nañ fi avant Ousmane Sonko te ku ci nekk tu as toujours prôné la rupture mais les xale ndaw ñi mosuñu identifier seen bopp ci ñooñu moo tax Ousmane Sonko ku ko nangul ne yàlla may na ko xamal ne yow gëmoo sax yàlla suñu borom parce que il fallait être un Ousmane Sonko pour convaincre cette jeunesse que réew mi fii mu nekk du place am et que la ko fiy dindi du kenn ku dul ñun ak yéen Ousmane Sonko yàlla daf ko may faut lui reconnaître loolu faut ñu nangul ko loolu il faut ñu nangul ko ne yàlla daf ko may vous vous rendez compte depuis les indépendances ba tey jii générosité politique bi Ousmane Sonko wone damaa bëgg ngeen wax ma dans l'histoire politique de ce pays fan kan ngeen mës a gis mu nangu loolu ci politique kan ngeen mës a gis mu nangu xanaa ci kër sax da ngeen di bokk ndey ak bàyyi sa propre rakk wala sa propre mag du la nangul loolu li nga xamante ni moom lañ mës di gis fii ce qu'on nous a toujours montré en politique mooy que ki nga xamante ne moom parti bi su dul moom du doon kenn Ousmane Sonko indiwaat beneen mbir boo xamante ni ñun mësuñu ko gis ci politique u Sénégal mësuñu ko xam ci politique u Sénégal te wallahi je vous assure que Ousmane Sonko bu nekkutoon le porteur de ce projet moi je doute fort que dinañ yegg si fii parce que nag nit ñi mën nañoo gëm projet bi waaye xol yi bokkul yaatuwaayu dënn yi bokkul ba tax Ousmane kenn du moom Ousmane ku jara ñaanal la Ousmane ku jara jàppale la te nag dañu wax ne Sénégal mën nañoo fal waaye mënuñoo gunge et ce message là dama koy adresser à tous ces jeunes qui se sont battus jusqu'ici ba lii am vous n'avez pas le droit ngeen noppi vous n'avez pas le droit de baisser les mains fi mu toll nii vous avez juste franchi une étape c'était de virer cet apprenti dictateur hors du pouvoir loolu première étape la woon. La deuxième étape maintenant c'est la mise en œuvre du projet PASTEF. Première étape bi c'était très difficile très compliqué parce que l'État avec toute sa force avec toutes ses composantes nga xamante ne on a eu un président boo xamante ne il a réussi en tout cas à phagocyter lépp loo xamante ne doole la bu nekk ci État parce que yow boo dee président armée bi dégg police dégg moom police déggal la bu loo leen wax ñu def gendarmerie déggal la bu loo leen wax ñu def justice déggal la bu loo leen wax ñu def mais yow ku la daane mbër la ku la daaneel jàmbaar nga et je pense que Ousmane Sonko et le PASTEF ils ont ce mérite d'avoir fait
tomber tout un régime ak doole bi mu am yépp. Donc nit ku mel noonu bu yàlla dogalee tey mu am générosité politique pousse xajal son lieutenant ne ko comme man gàllankoor nañ ma demal waaye tu vas gagner. Ousmane Sonko mosul deñ di leen naan ces élections on va les gagner au premier tour. bi mu génnee kaso loolu la ñu ko wax. Donc moom mu ngi doon gis xëy na sax ñun lu ñu gisul. yàlla may na ko de barke alxuraan yàlla may na ko mosul jóg ci loolu. Ousmane mosul jóg ci ne ces élections là on va les gagner dès le premier tour. yàlla may na ko Ousmane gisoon na ñun lu ñu gisul parce que à un certain moment nañu waxante dëgg. Ils sont nombreux bokk ci Pastef beaucoup d'entre vous ont douté bi nit ñi toj vitre auto Ousmane Sonko di ko jàpp ñu bëri ne woon nañ mbir mi du sotti. man mii nga xamante ne je ne suis qu'un simple sympathisant de Pastef parce que je me suis retrouvé dans ce combat. Je vous assure que jour boobu des larmes m'ont échappé tour naa ci rongoñ yoo xamante ni ndax sama xol dafa jeexoon takk ci toroxal bi ñu doon jéem a toroxal Ousmane Sonko. wallahi billahi wallahi wa taalaahi mu nekkoon lu ma métti waaye moom mësta douter un seul instant Ousmane. Il a toujours su dafa mës a xam ne lii day métti rek waaye dina sotti. kon kii waruñu toog tey jii logique boobu nga xamante ne moom la nit ñi wax ni sénégalais yi mën nañu fal waaye mën nañu gunge loolu warul dal sénégalais yi ci Ousmane Sonko Bassirou. C'est une réussite. La réussite de ce projet dépend de l'engagement de tous les jeunes qui ont lutté jusqu'ici pour que Macky Sall jóge ci bopp réew mi. dañ leen a war a gunge ñépp ci war a jàpp ñu gunge leen. Ce projet doit être le nôtre. Militants comme sympathisants nañu teg de côté li nga xamante ni moom mooy les appétits du pouvoir parce que am na ñoo xamante ne commencé nañ di am des visées dañ ma war a defal lii dañ ma war a jox lii dañ ma war a jox teg leen loolu de côté parce que lii ñëw ëllëg moo gën foofu un Sénégal où chacun pourra en tout cas cueillir les fruits en tout cas de son travail loolu moo fi amul buñ yeggee Sénégal ba képp ku liggéey am dara. mais nañu xam ne réew mi dox na parce que fii coono dafa yàgg di réer boroom da ngay liggéey ba sonn doo am tus nit liggéeyul dara toog fële am loolu ak loolu. Et le projet Pastef c'est de faire en sorte que chacun puisse récolter les fruits de son travail loolu moo jar a wér waaye pas ay poste. Arrêter cet appétit bi nga xamante ni moo commencé di feeñ dañ ko teg fële. Et je pense que ñii wolof Njaay dafay wax ne cin bu naree neex ba baxee xeeñ. Rien que avec l'attelage gouvernemental lii rek c'est des signes annonciateurs yoo xamante ni ñii bëgg nañ les ruptures yi nga xamante ni moom lañ leen di xaar parce que regardez les profils. nga xool secteur d'activité yi leen jox parce que d'habitude fii lan la qu'est-ce qu'on nous avait habitué da ngay gis nit ki sa formation du cadre ak li nga xamante ne moom mooy le département ministériel bu ñu ko jox. Gouvernement Macky Sall nga gis un gynécologue bu yor artisanat ah oui ah oui ah oui. Gouvernement Macky Sall nga gis quelqu'un qui n'a rien à voir avec la santé ñu jox ko Abdoulaye Diouf Sarr lu mu xam ci santé hein mais rien du tout. Tu prends un avocat nga yóbbu ko forces armées. Donc les ruptures annoncées dafa war a nekk d'abord que chacun des ministres
doit avoir une formation qui cadre avec le département ministériel bi ñu ko jox. Et je pense que ça déjà c'est une réussite. Beneen bi mooy le nombre très réduit, parce que au gouvernement de 25 ministres avec 5 secrétaires, je pense que c'est raisonnable. C'est raisonnable et c'est acceptable, parce que plus on diminue le train de vie de l'État, plus ces ressources-là pourront être affectées à d'autres secteurs.